mbokk yi tey damaa ñëw pour jox leen benn secret bu am solo boo xam ne ñu koy ittoo bari na lool dañu toll ci jamono joo xam ne jafe-jafe yi bari na toujours rek nit ñaa ngi woo di ñu jàmbat sama mbiru bopp wala li jëm ci wàllu kaaraange wala lu jëm ci wàllu sëy wala lu jëm ci wàllu takk nit wala bëgg sëy ak nit wala lu jëm ci wàllu ubbeekaay bari na daal lu ñu nit ñi di tawat. moo tax tey ma ñëw pour jox leen benn secret boo xam ne yëfu mag ñi la nga xam ne mag moo ma ko joxoon ma ñëw tey pour séddoo ko ak yéen yow mi may déglu tam boo jotee secret bi yaatal ko partage ko pour ñëpp tam mën see jëriñu ndax lu baax boo ko yoree doo ko denc yow kese man mi ko yor dama ko jël séddoo ko ak yéen kon yéen tam jël leen ko séddoo ko ak ñi nga xam ne ñoom ngeen ñoo seen i soppe wala ñoo seen ay mbokk seen mbokku jullit wala ku mënti doon ndax secret bi ku ne mën na ko def. lu am solo la ginnaaw loolu pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara di seetlu seen mbir mu ngi leen yónnee message ci numéro boobu 76 605 63 19 moo xam si mbiru bopp ngay seetlu wala lu jëm si wàllu diggante kon secret bi mu ngi noonu lu yomb la jafewut ak jafe-jafe boo mënti am yaa xam feebar la yaa xam wér la yaa xam mucc nga bëgg yaa xam tukki nga bëgg yaa xam sëy nga bëgg yaa xam daa am koo xam da nga bëggante moom bëgg seen diggante nekk daa am koy sëyal seen diggante xaw na ñagas nga bëgg mu neex yaa ngi bëgg am yaa ngi ut bëgg xéwal maa ngi lay digal nga def secret bi lu yomb la nen ngay ut rek nenu ginaar mun naa nekk nenu ginaar bu weex wala bu jaune wala bu mel nii parce que ñu si gën a bëri parfois dañ may poser question yooyu waaye couleur boo mënti am rek baax na dégg nga su ko defee bésu dimanche nga koy jëfandikoo rek nga bàyyi ba bésu dimanche su guddi dégg nga su minuit jotee nga jël nga dugg sa néeg bu fekkee sa néeg yow kese fa nekk nga dugg sa néeg bu dee mën a dugg sa néeg nga dugg sa salle de bain wala sa douche foo xam ne daal da ngay wét ndax da ngay simee ko ba set def yaramu nen nga téye nen bi sa loxo ndeyjoor ñaan li nga bëgg yépp yow yaa xam li nga bëgg sa xol ak li nga bëgg bu fekkee benn problème la waxal benn problème boobu nga bëgg bu dee ay problème yu bëri la téyel nen bi nga gëmmoo jàkkaaroo penku ñaan li nga bëgg yépp dégg nga lépp loo xam ne bëgg nga ko rek ñaan ko bul fàtte dara. soo paree nag nga téye nen boobu noonu forate ko sa yaram da nga mel ko koy raay sa yaram du ko daggee sa diggu bopp ba sa catuwee nga jël di raay soo paree nag nga jël nen bi tuur ko si benn mbuus denc ko ba xëy suba si altine bi nga dem xool benn télévision comme noonu leen ko wane si écran bi noonu benn télévision daal ngeen a xool heure boo ko defee tam baax na télévision boo ñëwee ba télévision bi nga jël nen bi toj ko si télévision bi wane ginnaaw tuuti reculer nga wane kanam après dem. dégg nga loolu kese la mun ngaa dellu sa kër wala nga dellu sa activité waaye daal secret bi moom noonu lañ koy defee bu la neexee chaque weer benn ko def benn yoon wala saa bu amee soxla mën nga ko def ndax mag moo ma ko jox kilifa moo ma ko jox dencuma ko am na ñu ma koy faral di jox am na dama koy faral di jox ñu bari moo tax tey ma ñëw tey pour séddoo ko ay yéen ndaxte secret doo ñëw rek denc ko pour yow kese kon yéen itam jël leen ngeen partagé ko te xam naa njëriñ gi di ngeen ko gis ndax di ngeen ñëw fii témoigner kon asuma incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah